Salam sama gaañi nuyu naa leen kenn ku ci nekk sa tour ak sa santa fu waay mun a ne ok man la Ami seen mag seen xarit seen soppe waaw rawatina nag suma xarit yi jigéen yi ak suma broda yi waaw nuyu naa leen yéen ñépp di leen jaajëfal kontaan naa de ci support bi waaye bu leen fàtte nag suma YouTube channel bi dama bëgg mu gën a éeg ndax saa yu ma defee vidéo rek foofu laa koy dugal waaw kontaan naa si yéen si support bi ok tey nag li ma bëggoon a waxtaanee mooy affaire yi laalante ma waxati waaw affaire yi suku aayaa ñu ne daal mun nañ koo def waaye waruñ koo wax pour lan te àddina bii nii ñaar rek a fi am góor ak jigéen jeex na tàkk te gis ngeen laalante dafa am solo boo amee jabar walla nga am sa janxa laalante dafa am solo rawatina nag su fekkee yaa ngee sëy ndax dafa am yenn jigéen ñoo xam ne ñu ngee sëy du ñépp de déglu leen ma ak xel dafa am yenn jigéen yoo xam ne ñu ngee sëy waaye amuñ bànneex sëy nekkut ne dangaa xëy rek nga tooga fóot sangu sëyam ca diggi lal ba ne ngay toppatooyee sa jëkkër ba pare tam sa jëkkër num laa toppatooyee wax ju neex ji def bem baax jaagar-jaagari sa xol neex xolam neex ngeen bëggante rek te yàlla tax waaw waaye boo leen demee nag ba ngeen war a am time foofu ruus amatu fa ay yéen tamit sa jëkkër loo ko ruusee waxoon naa ko te dinaa ko wax soo nekkee jigéen di sëy lan ngaa ruusee sa jëkkër walla nga nekk góor nga takk sa jabar lan ngaa ruusee sa jabar te neexut ba neexut nag dafa am góor ñoo xam ne dañoo jonge am jigéen yoo xam ne nag moom mooy loolu waxuma ñépp waaw am na jigéen yoo xam ne tam dañoo jonge am góor ñoo xam ne tam moom mooy loolu waaye dama ne gis nga nit ki soo ko takkee mu nekk sa jabar ruus amu fa soo amee sa jëkkër tam mu nekk sa jëkkër ruus amu fa nañ leen bàyyi ruus gi fii soo génnee di wax affaire yi laalante ak kooy luñ laa njëkk a wax rek naan waaw cagala baaxut tabu lii nii ba kañ am na jigéen yoo xam ne waxuma ñépp de dañ dee bugg a soo xam nga rek balaa ngaa ama ñoom time foog ngeen maccante raayante foonante ba ku nekk yëg boppam waaw ba pare tam am na góor ñoo xam ne tam balaañ laa laal dañ dee bëgg ñu foy ak yow raayante foonante ba ku nekk am feeling ba pare man li ma ci gën a naxari mooy waxuma góor ñi ñépp waaye dafa am ñoo xam ne tam moom mooy loolu yow bugga nga jigéen bi moccal la sa kooy gi waaye bugguloo moccal sa jigéen bajoom bi boobu tam dañ ko war a waxtaanee gis nga buñ téyee sa kooy bi di la ko moccal feeling bi nga dee am bànneex bi nga dee am sawartement bi nga nekk di saliiru di wax ku jigéen ki tam noonu la ko soxlee waaw ku jigéen ki loolu la soxla la naka na daaxa nga sangu ba set sa gémmiñ bi set sa noppa yi set sa bakken yi set sa yaram bi yépp set nga daal di wat bajo gi nag raxas ko ci biir te man nag bëgg naa jigéen bu set ci sa yaram ak sa dëkkuwaay ak ma koo bëgga set rek noo xoolal set moom masha Allah man seen taali bi dama ko bëgga waaye boo nekkee jigéen nga dem sangu defar sa yaram bi yépp a ngi baax
yow it soo simee ko lan ngaa rusee sa jëkkër ah xanaa xamu leen ne soo paree pour nga am time ak sa jëkkër pour ngeen katante foofu ruus amatu fa waxoon naa ko si suma beneen vidéo bi te dinaa ko waxaat te xam naa ne dinañ ma saaga ba ma foro waaye man sama yoon newu ci waaw dëgg bi moom dañ koy wax waaw am na góor ñoo xam ne tam suñ xasee ba daanu jeex na gis nga ni nga amee feeling nga daal di daanu sa partner bi tam noonu la buggee pour mu daanu yow su fekkente ne yow feel nga ne man ki ma seyal nii daal su ma éegee si kawam rek def dee bàyyande ko doo toog nga waxtaan ak moom toogal nga waxtaan ak moom ne ko waaye yow chéri man daal su ma lay laal daal dangay bàyyande ko def dee mel ni daal yow yëguloo dara lan la lu xew su boobaa dina la wax feebaram yow mi nekk jigéen tam sooy laalante ak sa góor nga gis ne sa góor daal xaluta sawar noonu cuku rek pare waxtaanal ak moom bu dee si mocca ba jóg gi la yow mi nekk jigéen waxuma ñépp de déglu leen ma ak xel waaw waxuma ñépp de waaye man mi nekk jigéen man may def ak suma jëkkër ma gis ne moom ni ma moccal sama baju ginaar kontaanuma dama koy wax ne chéri ni ma dee moccalee sama bajo gi kontaanuma waaw wax ko ni ko daal man dama bëggoon nga defal ma nii ak nii ak nii ak nii waaw léeg-léeg rek mu jël làmmiñ bi rek teg ko si copparati bi bu dee ni mu ko tegee baaxut ne ko waa tegee ko nii defee ko nii moccee ko nii waa demalee nii waa toonal loolu yëpp def si am solo sa lifi la sa góor la wax ko waaw bu dee yow mi nekk jigéen tam ni nga moccalee sa góor kontaanut yow mi nekk góor waxal ak sa jigéen ne ko man de ni ma dee moccalee man du ma dee kontaan waaye dama bëggoon daal nga jàpp affaire gi moccee ko nii defee ko nii waaw yëf yi ndànka la ba pare gis nga romance dafa am important góor danga war a cage sexy ñàkka jom ci sa kanami jigéen yow mi nekk jigéen tam danga war a ñàkka jom ci sa kanami góor nga sexy cage waaye dafa am yenn jigéen ñoo xam ne daal moom dañoo ruusa ba suñoo laalante sax dañ dee fay lampa man nag duma fay lampa man dama dee bugga lampa yépp di tàkk ma simeeku ŋàppeeku soo tegee sa gémmiñ bi suma copparete bi te ni nga ko tegee baaxut ma ne la defal ndànka tegee ko nii maree ko nii baaraam ma nii defalee ma nii waaw soo leen paree rek ngeen saagati waaye lii moom dinañ ko wax de saa yoo waxee affaire yi katante yow kay moom caga nga yow kay nangam waaw man maa tey waaye dinaa ko wax waaye katante bu ne kana ko bañ kan moo bañ rek sa góor jàppala raay la ba nga am feeling katal yu neex nga nekk di wax di saleeru loolu kana ko bañ kenn bañu ko waaw kenn bañu ko waaye saa yoo ko waxee ñu naan tabu ban tabu te yéen gis ngeen katante bu ne dara daaxu ko ñetteel bi mooy dafa am yenn góor ñoo xam ne dama leen mere du ñépp de ñi ko dee def ñooñu laay waxal yow naka ngaa nekkee góor nga dem nekk ak jigéen bi nopp la nga nopp ko ngeen amante feeling ma jox la suma boppa yow it nga jox ma sa boppa ñu katante bu neex bu saf sàpp sax amuloo dara looy def nga dem kool sa xarit yi diw dee moom katanaa ko démba diw dee bajoom bi diw dee poojam yi diw dee biiram bi diw dee weenam yi diw dee gémmiñam bi nga ne yow man ngaa yaax te man mi nekk jigéen su ma demee ma ne diw dee katanaa ko démba diw dee moom kooyam bi nangam xuur yi nangam gémmiñam bi nangam ngeen ne kooku daal waru koo wax waaye lu tax yéen kooku moom moo doon kata boppam wala def doon katantee nit
uyu leen ma ñenn góor ñi daal mun nañ laa laal dem waxtaani ko yaaxal la di la ngawtee diw dee katanaa ko diw dee nii diw dee nale waaye yow mi nekk jigéen soo ko waxee ñu ne yow waruloo koo wax lu tax loolu te katante ñaari nit ñoom ñoo ko dee def muy góor wala mu nekk jigéen góor ak jigéen rek ñoom ñoo dee katante jeex na takk léegi yow suma la katee wala yow nga katama nga dem di yaaxa suma der waa katanaa ko gis nga bi ma ko doon kata nangam ak nangam su kooku defee loolu daal kenn waru koo wax because of lan góor la waaye su jigéen ñëwee ne katanaa diw kooyam bi nii ñu ne waa waruloo koo wax noppiwuma man su ma la joxee suma bajo bii nga suku aayaa ko ba mu neex amuloo dara loo ma def nga ne yow dangay dem waxtaanee ji loolu nga ne yow man ngaa yaaxa man nit ma yaaxa la boo ne suma bajo bi nangam ma ne la yow sa kooy gi nangam boo ne waa weenam yi nangam ma ne yow sa dënn bi nangam waaw boo ne suma pooj yi ma ne la yow sa taat yi nangam jeex na takk waaw jeex na dal la lu xew mu nekke tax di yaaxa der rek di yaaxa der waaw ma ñëwati ci semestre yi fake semestre yi waxuma ñëpp waaw gis nga keroog maa ngi def vidéo ma ne fake semestre yi su ma ne fake semestre yi nag waxuma ñëpp waaw ñi ko dee def ñooñu lay waxal nga dem Afrique di jaay maanaa te yow amuloo fi dara because of lan danga gooto ba nga jënd sa ticket nga dem di fen rek di jaay maanaa rek di jaagari rek waaye loolu lan ak lan ko fi jar yow yaay kan sax ak yow fan ak fan nga toj doo wax dëgg bi moo tax gis nga yéen góor ñi war nañoo eewu waaw yow su fekkente ne dama ñëw Afrique ma fekka la fa nga katt ma katte yu neex ma katta la ma paak suma bagaas yi ñëw duma la kool duma la lijjante wala suma la koolee sa at bi at la wala weer be weer yow soo ñëwaatee nga fekka ma fa ma jaay la fula ne la suma sula gi man maa ko moom waaw duma la katt tey duma la katt suba nga dem seeti keneen waaw ñi ko dee def ñooñu lay waxal waaw su jigéen ñëwatee di jaay maanaa nekk ak yow ba semestre am jeex mu paak bagaasam yi ñëw koolu la lijjantewu la wala bu la koolee tey mbalaam laa kool yàllaa xam mu jékki-jékki rek di waaj naan la man kañ man maa ngi waaj ma ne xaaral ma ko la ma wax la ko billaay liggéey bi nangam ak nangam waaye xaaral ba ma ñëw rek léegi nag yow soo demee nga bugg a kooku nekkaat ak yow ba sa semestre jeex nga defaat ko di seen tiñ yow mi nekk góor xanaa yow mënuloo am fula amal fayda waaw amal fayda nga xam ni kii buggu la kii xam nga lan la toppee kooy gi suku aayaa bi ba pare ñenn ñi tam dañ dee dem génne ji seen xooñ ñenn ñi ñu ko dee def ñooñu laay waxal waxuma ñëpp ñi ko dee def ñooñu laay waxal am na ñoo xam ne seen semestre yépp génne ji li fi la xooñ waaw yow mi nekk góor tam nga dem Afrique tasee foofu ak jigéen bi jox la boppam nekk ak yow ba semestre bi jeex nga paak sa bagage yi ñëw bu dee ñëw nga nag kooku nga bañ koo kool wala soo ko koolee yàllaa xam boo ko kool moom mooy loolu ba nga war a demaat Afrique nga nekk di kiti naan waaw man kay man maa ngi ñëw nangam ak nangam waaw xam nga liggéey bi rek nii na le yow mi nekk jigéen amal fulla nga am fayda nga xam ne kii buggu la dafa ñëw pour mu génnee coonoom xooñ gi pare na ca xam naa su ma paree dinañ ma saagati ba ma forox waaye sama yoon nekku ci ñi ko dee def ñooñu laay waxal moo tax yenn jigéen ñi ko dee def su ñëwee naan dañ la bugga nangam ak nangam nekkul ñëpp de
war ngaa seetaa sa boppa yow mi nekk jigéen tam góor ñëw mu foyee la last year mu daal di ñëw xoolu la balaam laa xool yàlla xam ba mu ñëwaat mu ne dafa bëgg a nekkaat ak yow mënuloo am fu la amal fayda waaw dafa am fake semestre yoo xam ne dañ dee jeexal xol man maa ko wax nekkul ñépp mun a fen mun a duul di jaxase di jaay maanaa te yow fii amuloo fi dara amuloo fi dara fii sa pour nga am jànqa sa moom problème la waaw yow mi nekk jigéen tam waxuma ñëpp ñi ko dee def moo tax ma ni déglu leen ma ak xel bañ maa dégloo ak xol wax neexut waaw wax neexut yow mi nekk jigéen tam saa yoo demee nga laa nga foofu benn góor yow mi nekk góor xanaa yow mënuloo am fula amal fula moo tax ma ne kattante bu ne kana ko bañ kenn bañu ko waaw waaye nit ki soo ko buggee danga ko koy won bu dee dem nga kañ nga tase foofu benn góor te yaa ngi ko bugga moom mu lifin la mu daal di la bugga waay sàmmal nag sa ngor waaw sàmmal sa ngor sa ka jamono bii nga xam ne téléphone yi whatsapp bi nga xool ko ne ko ay yow na mën naa la naka nga def nag xam nga kooku sa lu bon sa xam nga moom war naa xam ne digga diw dee moom macha allah daf ma dee xool daf ma dee toppatoo daf ma dee lijjante waaw waaye nga dem def sa def paak sa bagage yi rek zéro ba pare ñenn ñi sa xoolal dañ dee change noo ba si saasi pare nañ ci yow du ñëpp de ñu ko dee def laa wax waaw kañ yow mi nekk jigéen tam góor fekk la fa semestre am neex lool ngeen di def ba am très bien mu paak bagage bi ceeñ nobba déggaatuloo ko fen mu jékki-jékki rek daal di la woo xamal ne kookoo ngee ñëw pour génnee xooñ loolu rek la waaw su ma yenn sista yi ñu ko dee def bàyyi leen seen xel am leen fula am fayda bu leen nangu kenn di leen foye su ma yenn broda itam am leen fula am leen fayda bu leen nangu benn jigéen di leen foye gis nga Europe bii dara neew fi waaw kumpa bi rek la waaye dara nekkul fii saa yu nekk ñun ñu ngee daw si tireen yi ak boos yi daraa fi nekkut moo tax nit ki soo ko buggee danga kambaani ke sotole ala ñing fenko adiyata bakele na ente muta akante susu nga susu akante susu nga susu akante ma nga ma wolem abanta wolem de nde akante ma kende ke sa fo balo ka jari ngaye ko bari ite fanan ado man mune mu nyinti akonya ko ami ite fango idiyatale ngaye ko mfele jam mfele de ma waaw ma de waaw hay loolu la soo nekkee jigéen dangay ñàkk jom ci sa kanami góor waaw waaye yow nga daal di am góor goo xam ne dafa bugg a jëfi laalante bugg a jëfi bajox set bi bugg a dee sawar nga toog foofu di dof lu naan waaw diw dee moom laalante rek waaw léegi nag kooku su nekkee génn na mu tasee jigéen boo xam ne dafa bandi ñàkk nga sa góor ñàkk nga sa góor waaw kañ te man xoolal dama dee bëgg a góor goo xam ne danga jonge yow mi nekk góor tam soo amee jigéen boo xam ne dafa sawar ci kaw lal bi yow lan ngaa complain doo ko jox nga maral ko katte yu neex xolam bi bëgg te gis nga ñun ñi nekk jigéen soo ñu kattee yenn kattante yu safa-saf yi dañ dee wax waaw dañ dee wax waaw waaye nga eewu suba rek saa waaye ñëw cuku la rek jóg soo eewu suba sa xol bi moo dee tànga waxuma ñëpp xam naa dinañ ma saagati nag ba ma foro waaye man moom su ma yoon nekku ci waaw soo waxee ñu naan waaw mun ngaa dem kattante ji waaye waruloo koo wax bañ a wax dinaa ko wax man nag xamuma dara waaye suma xalaat bu gaata bii moom laa dee indi di ko séddoo ak yéen bàyyi leen ruus bi su nekkee am nga sa góor
te nim laa mëccalee sa bajo gi daal yow daal kontaanuloo ci wax ko waaw bu dee góor nga tam nga daal di am sa jigéen te nim laa mëccalee sa kooy gi daal kontaanuloo ci wax ko waaw gis nga ni nga ko mëccalee noonu mu daal di neex saf lool nga nekk di siitu sa partner bi tam loolu la soxla waaye dafa am yenn góor ñoo xam ne waxuma ñëpp nag moo tax ma ne ngeen déglu ma ak xel bañ maa dégloo xol wax neexut waaw wax neexut de dafa am yenn góor ñoo xam ne daal dañ dee bugga nga leen di moccal waaye ñoom duñ la moccal waaye te man su ma la dee moccal nga nekk di siitu naan ay yow lii neex na de dooleel neexaay boobu tam dama ko soxla man mi nekk jigéen waaw kañ jàppal sama bajo gi nga mocca ko mocca coppareti bi waaw su ko defee nag ma nekk di yuuxu di wax rek di wax rek nga xam ne su ma eewoo ba toggal la sa ndéewoo xoolal neexut ba neexut waaye dafa am yenn laalante yoo xam ne suñ la ko defee rek fajar nga dee jóg nga daal di taal lifin ndéewoo ndax lan sa xol baa ngi neex dañ la laal waaye yow laal bu neex waaye nga tëdda rek fay lampa yi naan nii waaw bilaay man kay moom coono bi bilaay ban coono lan yow ñu war a def ba mu baax nga eeg suma kaw tëdda si suma dëna bi ba man du ma mun a nokki nga def sa def rek wàcca su ma buggee wax nga naan waaw yow kañ moom góor rek te maa ngi nii sax maa ngi doon kiti kata te yow sax munuloo daanu munta daanu because yow munuloo koo daaneel oh yes munuloo koo daaneel moo tax kooku daanu wut waaye boo ko jàppoon nga def ndànka domanding nga di ko mocca ndànka di mocca ween yi di mocca gémmiñ gi fekk gémmiñ baa ngi set yaram baa ngi set nga def ko ndànka lu mu yàgga rek dina am feeling waaw waaye guju rek pare nga man waxuma ñëpp de waaw dafa am yenn jigéen ñoo xam ne tam dañoo sexy waaw mun nag lal bi buñ la téye ba bàyyi la am góor ñoo xam ne tam dañoo sexy cagge nag mun lal bi buñ la téye ba bàyyi la dootoo ko defati waaye man ñi ma waxal mooy ñi nga xam ne dañuy ruus soo waxee ñu naan tabu baaxul dafa xaraam la nag la na fi xaraam la nag la na fi nekk tabu te yéen àddina bii nii la nag la na fi am góor ak jigéen a fi am waaw danga may bégal ma bégal la mu jeex tàkk doom bi juddu rek rafet saa yi ma ko xoolee rek suma xol bi sedda waaye di katante di mer ay waay lan la lu xew sa partner danga ko war a satisfy yow mi nekk góor danga war a waaye yow xoolal danga war a am sa bànneex si jigéen yow mi nekk jigéen tam danga war a am sa bànneex ci góor mu jeex tax